asalaamaaleykum mbokk yi jotaay bu mel nii namoon naa ko ci yéen maa ngi leen di nuyu ñi nga xamante ni ñooy responsable cellule yi nga xam ni ñoo bokk ci mouvement alliance wàllu askan wi AWA ñi ci ëpp dëkk ci gox bi di Thiès rawatina Thiès Nord am na ñoo xam ni jamono ji danoo toll ci nawet te bis yëpp xam ngeen ni xéewalu taw bi day wàcc fii ci Sénégal man maa leen teggil ñëw fekk jotaay bii ndax bëggoon nañ ko ndax jamono ji ñu génne woon ci élection yi ñu weesu dama demoon wër foofu yépp tey nag bi ma déggaatee may woote lu mel nii pour waxaat ci élection danoo amoon yéen a ñëw waaye man maa leen teggil loolu ndax li may def tey continuité la logique la ci li ma doon def démb maanaam élection présidentielle dama amoon candidat bu ñuy wax président Amadou Ba moo nekkoon sunu candidat ñun mouvement alliance wàllu askan wi te Sénégal gépp xam nañ ni man maa toogoon le 29 juillet fii ci Médina Fall taxaw wax ni mooy sunu plan A mooy sunu plan B mooy sunu plan C ngir ñu tabb ko ci élection yooyu mu nekk candidat Benno sunu borom dogal loolu tey su ma toogaatee élection jot ñi ëpp ci sénégalais yi nga xam danoon daan miin sama kàddu may teel a wax balaa dara xew dan ma interpellé ba sonn mais wax dafa jotagul woon ginnaaw bi nu waxtaanee ak alliance wàllu askan yi waa mouvement AWA waxtaan ak ay kilifa ba pare gëm ni ñun danoo war a sàmm sunu kàddu danoo war a cohérent ak sunu choix démb ak tey ngir ëllëg nit ñi gën a am ci ñun yaakaar ñu xam ne ku sàmm suñuy kàddu lan ku sàmm sunu digganteeg doomu aadama yi ku sàmm sunu yoon lan loolu tax na may wax ni man Ousmane Diop président alliance wàllu askan wi ak ñi nga xamante ni ñooy mouvement AWA les membres jël nañ décision adhéré ci coalition jàmm ak njariñ dañ koy def parce que ki ko jiite muy président Amadou Ba déggoo na ak kilifa yi diiney Sénégal déggoo na ak waa parti socialiste déggoo na ak waa parti alliance AFP pour le progrès déggoo na ak ñi ëpp ci ñim daan liggéeyal ku déggoo la tamit ci ñi ëpp ci ndawu Sénégal kon kooke bu dee am na dégg-dégg ci économie am dégg-dégg ci finance am dégg-dégg ci diplomatie kooku bu toogee daan ni ñun nag dañuy woote jàmm ak njariñ jàmm jooju nag mooy liy jariñ Sénégal kon kooku ca dëgg-dëgg ñun déggoo na nag moom pour ànd ak moom ci jàmm ak njariñ sénégalais yi kon loolu laa bëggoon a leeral que ni woote bi li ko sabab mooy ànd nanu ak président Amadou Ba pour dem ci élection yooyu donc coalition boobu coalition bi woote jàmm ak njariñu sénégalais yi ñun foofu lañ bëgg a bokk pour ànd ak ñoom dem ci élection yi léegi nag Sénégal dafa am lu mu baaxoo
loo gis bu amulee jàmm rek jàppal ni ñàkk nga lépp. jàmm askan wi jàmm Sénégal moom rek moo mën a jariñ moo mën a tax ñu jariñoo lu lekk ci réew mi bu jàmm amee ñu jariñoo pétrole bi bu jàmm amee ñu jariñoo koom-koomu Sénégal bu jàmm amee gone yi jàng mën a jariñu ci ñi leen di jàngal bu jàmm amee Sénégal mën a dox kon jàmm jariñ askan wi ci loolu ci jàmm la nekk njariñu askan wi su ko defee may wax ni lu nu waay woo ci lu dul jàmm bëgguñu bokkuñu appel bu waay mën a def ci lu dul jàmm ñun duñ ko fekk loolu lu muy tekki mooy gis ngeen actualité bi jamono bi ma nekkee bitim réew dégg naa fi benn premier ministre buy wax naan ana opposition bi danoo ragal ana ñu nanu génn bu nu ñimee bu nu nàngamee waay Ousmane da newu fi woon Ousmane bii di nóoréy te dëkk Thiès te nekk ci opposition te loxoom set wicc amul lu muy ragal ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon jiite réew mi te parti bi ci ëpp bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ko jiite woon di waa APR tey lu leen waxal rek ñoom ñoo tooñ seen bopp man tooñu ma leen keneen tooñu leen askan wi tooñu leen ñoo tooñ seen bopp ndax man segam ñoom ñoo mën a nekk Thiès lépp loo xamante ni président bi fi nekkoon xaatim na ko ci décret jox leen ñoom ñu officiel ñu war a jariñ askanu Thiès man mi nga xam ne aw wooy góorgóorlu laa di liggéey bitim réew yor samay entreprise segam man maa mën a jël loom li ñu waroon def ma di ko def seen place kon nga xam ne ñoom sikk nañu lépp lu bennoo wala parti boobu nekkoon ñi fi newoon ci pouvoir tan wax leen ay kilifa lañ jox leen officiellement ay décret présidentiel man joxuñu ma ko te pourtant de ba à parti boobu doon ñëw fii 2009 man mii maa ko financé seen campagne fii man maa leen njëkk a def fii élection municipale maa leen njëkk a boot maag fa ma nekkaloon ñu tuddee woon ko wallu kon yàgg naa leen a jàppale ñoom ñi ñëw au pouvoir 2019 ma takku jóg jàppale leen yéen jigéen ñi financement yi ma leen jox ak yi ma jox ndaw ñi ak social bi may def ci Thiès ak li may politique ak Thiès ñëpp mën nañ seede ni ci sama ñàkk laa ko jële man may ñàkk di jox askan wi ñoom ñi tàllal di encaisser dugal seeni poos loolu la nekk woon Thiès nag man nag ma am endurance dëgër téye sama ngor ak sama dignité lu ma man ma defal leen ko man maa defal teranga Benno Bokk Yaakaar maa defal teranga APR waaye ñoom defalul ma ko élection yu lu mus a dem sama dërëm du ko fekke sama jot du ko fekke te ñoom dañuy dugg essence la ni oto la ni yor du jóge Dakar di ñëw weekend man nag li ma fi ñëw yëpp billet d'avion laay dagg di ñëw donc bokkuma ak ñoom segam maa mën a nekk ca bitim réew di baagante di politique ba am fi li ma fi am ci Thiès ba dëju biir Thiès te kenn denu ma fi dëjjate te mënuñu ko nag bi fi élection dee jub si ku nekk naan daa bëgg a nekk maire ku nekk di ma bund xatal ana ñu tey ña doon wax danoo bëgg nekk maire est-ce que gisati nga leen kenn dootu fi taxaw Ousmane ni dëj rek kenn mënu ma fay jële ba nu jogaatee ñu jëm élection législative ma wax ak kilifa ba tënk muy président bi fi nekkoon ba nu def décharge jox ma jàpp ni élection législative yooyu de dama ciy nekk candidat représenté waa Thiès représenté waa Sénégal dem ca assemblée ba xeex fa la ma fa war a xeex ngir Sénégal gën a jëm kanam ñu rocc ko doxale neneen lu leen neex teewul ma doon gor 12000 parrain laa leen jox ak 1 million de francs CFA
ki ko récupéré mooy présidente Mimi Touré mii tey ji nekk ci pouvoir bi sama seede madame la maire kii sama élu la moom nekk ci maire bi présidente nationale des femmes ngi nii xadiloo kon man su may dem di jàppale ci président Amadou Ba damaa jël mouvement Awa ak les élus de mouvement Awa dem ànd ak moom ndax dem naa élection demati ko man doonuma koo xamante ni bu nee ma ndax responsable nga ndax kan mooy seen militant wala nangam man milité wu ma ci benn parti man damaa créé sama mbir foo mënti nekk samay nit laay àndal ñii mooy ñan mooy ba ma daree yàlla doxee teraanga ma tukki ba tey ñi ma doon teral tey ñoo ànd ak man teral naa leen teral samay mbokk teral samay xarit ñi ma doon taxaw ñoo ànd ak man taxaw naa Thiès taxaw naa waa Sénégal France dama nekk sénégalais fa nekk taxaw naa leen te kenn du ko wet kon ñi ma gëm tey ñi ma gëm di ma encouragé di ma wax Ousmane jàppal Ousmane demal kon dañuy xam ne tey ñooñu tey rusloowu ma leen ndax nag kiif ndomba tànk taxuma may taxawaalu ci benn buntu kër politicien man yàlla sa suturaal na ma li ma bëgg mooy taxawu sama askan suturaal waa Thiès man Thiès laa gëm li tax ma gëm Thiès am na ñoo xam ne gëmuñu Thiès dañ koy mbubboo élection jot na fi maire yi fi nekk Thiès taxaw ñu leen jàppale leen waa yeewi waaye tey buum nga dagg na dañ doon yeewi tekki far buum nga dagg nag ku nekk dem mu neex leen mu neqari leen ñoom ñi fi nekkoon Thiès doon xeexal yeewi ba buum nga daggee ku nekk daa am foo dem ku nekk xëcc na benn caas lan moo ko waral ñooñu sañu tut fee taxaw fii ci élection législative yi nan leen jàppale la waat leen ki mu leen doon wax naa moo gën ci réew mi ba nu demee ci coalition Diomaye président sax mënatul faa tekki dara loolu mu neex leen mu naqari leen tey loolu la maire Thiès yi di jooy te ñi ñu ko yëkkati suuf ci kaw man ça m'a fait très mal man damaa bëgg ku gëm Thiès mënoo ñëw ni Thiès jox leen leen député yi jox leen maire yi ngeen défendre benn coalition ngeen dem ba pare tekkiwu leen fa dara kon mënu leen mënal foofu waa Thiès dara ku tekkiwul dara ci coalition mënuloo dara sa askan kon doo fi ñëwaat di laajal waa Thiès nan leen jël leen yóbbu foofu parce que dañ leen doon wax yeewi buum nga dagg na nag ma leen di wax ni leen ñoom waa coalition boobu ka jiite su ma nee leen bëggul Thiès te mën naa koo démontrer parce que bi mu day ñëw Thiès dafa jàpp maire Thiès jotee ak moom ba yàq oto maanaam xale yi naan dafa manqué de respect du ma yegg ci benn kii bi expression bi ñuy wax ci suuf mais ni mu defu maire Thiès dafa ñaaw ci digg Thiès loolu ñëpp a teg seen bët léegi kooku bu ñëwaatee mu ànd ak waa Thiès ànd ak ay maire Thiès ñu jàppale ko daan ni da dem élection ñoom ñu fal seen candidat président man yaakaaroon na bu ñu ko falee ci président kooku bu ñëwee ñoom ñi àndandoo ñoom politique ñoom lay jël jox leen ndomba tànk Thiès waaye da leen faa wàcc ñi leen yéen ñi ma jàppoon di politique dama leen fay bàyyi jël ki nga xam ne moom la àndaloon moom di politique muy maire Thiès Nord et ancien maire Thiès Nord mu jël ko jox ko dama koy jox ña ca des mu seet ñu dara pour kii je n'ai rien contre eux parce que samay nijaay la mu jël leen jox leen ndomba tànk ñi leen dinaa seeti ñeneen ñu àndutoon ak man ci politique ma jox leen ndomba tànk waaye yéen ñi àndoon ak man ci politique du ma leen jox ndomba tànk waaye lam leen dig moo garaaw da leen a dig suufu Mbour 3 mu mel ni mbuuraake ci ñoom mbuurkat du mbuuraake ñoom loolu la ñuy yellool moom la leen baabe moo tax ñu taxaw di xaar pour am lañ ca am waaye peine perdue xam nga lu tax élection yi ñu jëm ñun waa Sénégal tey boo gisee tey ñu jàpp ni président Amadou Ba mooy am majorité ñu am yaakaar ci moom ak coalition bi mu àndal loolu moo waral tey nga dégg ci conférence de presse comme point de presse bi gouvernement bi des ñu naan dañ koy attaqué koo xam ni jamono bi muy liggéeyal Abdou Diouf jamono bi muy liggéeyal Abdoulaye Wade jamono bi muy liggéeyal Macky Sall ba jamono bi muy nekk candidat amul kenn koo xamante ni nii ci wàllu dërëm wala ci wàllu lenn mën nga koo génn ci këyit wala ci wax wala ci nangam teg ko ñu ko lii la ñi da nga koy waxal jikkoom rawatina nag mu jàngal la rawatina nag
mu nekkoon sa directeur rawatina nag mu nekkoon sa ministre kon kooko war ma ab àllarba la yeyoo waaye yeyewul lenn yi waaye yéen waa Sénégal li ma leen wax bu ngeen déggee tey ñu tudd ko ci yooyu da ngeen di jàpp ni tey xel dal na parce que moo war a am majorité bi fii moo tax ñu naan nanu génn attaqué ko waaye nag c'est peine perdue li may ñaan ak li may digal waa Sénégal président Amadou Ba moom koom-koom la xam boo leen xoolee bi mu ñëwee fii moom moo def ba président bi fi nekkoon mënoon fay ay bourse sociale moom moo def bourse sociale yooyu ba mu génnee ci gouvernement ba ñëwaat ca lañ ko yokk kon kookee bi mu nekkee candidat nee na moom mag ñi am 65 ans sénégalais yi da leen yokk kon xam na kooku fa muy wute ñii nag kilifa du yuuxu gouvernement tey bi tey dafa danoo yuuxu ay kilifa yu yuuxu lan te kilifa du yuuxu mooy yuuxu nañ ñi dëkk bi day mer dëkk bi day tànk loolu lu mu tekki ñoom mënuñoo wuti ki mën a wuti nag bu ñëwee am majorité assemblée nationale bailleurs de fonds yi ak waa bitim réew dañ koy wóolu daal ne ah moom kat Sénégal dina fa sawar a dugal suñu dërëm dina fa mën a def loo xamante ni dund gi na yomb parce que le président Amadou Ba moo am majorité ca parlement ba kon loolu lu jot a bàyyi xel la suñu joxee président Amadou Ba majorité bailleurs de fonds yi dañuy jàppaat confiance mën a wóolu sénégalais yi pour dem ci beneen jotaay dinaa ñëwaat ci lu bari waaye boo leen gisee tey objectif bi tey li waral woot jade bi mooy je répète man Ousmane Diop en tant que président de du mouvement Alliance Wallu Askan Wi j'ai décidé avec l'ensemble des élus et des membres et militants d'Alliance Wallu Askan Wi de rejoindre la coalition Jàmm ak Njariñ pour l'intérêt du Sénégal pour défendre le candidat Amadou Ba pour permettre le candidat Amadou Ba d'avoir la majorité au Parlement Inch'Allah Rabbi loolu moo doon waxtaan